soo ànd ak ñoom loo bëgg ñu defal la ko soo waxee ni man lii d'accord ma si ñu mareel waaw mu liggéey bu rafet bi mu liggéey si lii yëpp moom la lii yëpp si ayam la ànd gor ak nawle moom li mu xalaat ne ñëpp war xalaat y compris gouverneur bi itam li mu ñëw wax ka dañu war a wax amin tàcc ko mais en quoi de partisan j'ai parlé ici ma wax na pendant au moins 20 minutes di wax ay waxu piccam ñu am kersa di ko déglu ñu jël parole bi di ko tontu mun ko supporter mu dem yoonam comme Macky Sall sama roñooñ dafa tuuru parce que bi mu koy indi fii pour ñu ñaanal que mu nekk président la j'étais à milliers de penser que 10 ans après dana taxaw gros œuvre boobu mu fa taxaw kon nag président Macky yal na la yàlla fayal boppam témoignage boobu rek laa ñaanoon qualif bi ñëw nga fi jik nañu mais xam nga président Macky lan moo ma jooyloo le discours boobu sam papa Maodo sëñ bi lu muy jooy ah xanaa da doon def ay témoignages booy tuur ay xéewal peut-être loolu moo ko ëpp doole ci kan ci njiitu réew mi. ah non sëñ bi nag bàyyi na loxo ma waaw ku rey juróom-ñaar fukki nit toogoo wax ko ngeen ko témoin ngi bay jooy ah bon. waaw non non xam ne système bi jeex na de barke Nabi Moustapha sëñ bi ci jàngul bay woo li nga xam ne lépp dëgg il ne manque que lui il ne manque pas grand-chose s'il ne manque que Macky Sall ici xoolal mbooloo mi s'il ne manque que Macky Sall il ne manque pas grand-chose s'il ne manque que le gouverneur là na dem yoonam ak ñi mu àndal mais xoolal lii yi ay kàddu ki nga xam ne moo di Serigne Mansour li nga xam ni moom la génne si yow li ma jooyloo mooy liñ ko yàq en tant que citoyen sénégalais mu exprimer son point de vue dans un pays boo xam ne bi ku nekk am na droit wax ni kii bëgg naa ko mu ni Macky Sall bëgg naa ko ñu yàq ka lu nekk mu dellu gannaaw waaw mu dellu gannaaw bi mu ñëwee mu répété exactement te loolu mu wax yépp képp koo xam ni kii doon naa fekk xam nga ni moo nekk si moom te xam nga ni itam loolu mooy dëgg loolu moo ma jooyloo mais xam nga président Macky lan moo ma jooyloo bi ma recevoir il y a quelques jours ci lépp nag si diggalu góor yi sëñ Babacar Sy Mansour dama ñëw nga recevoir ma au palais génne benn boo xam ne bii maayo ñoo ko def en 2010 ma ne que ñi nga xam ne ñoo topp sama gannaaw il faut que ma expliquer leen pourquoi Macky Sall ñëw fii ñu ñaanal ko mu nekk président de la République mu daan ñëw fii di ronu tante bi xam dimension gàmmu gi ñu am sunu ay nawle fii ci Louga ñuy organiser manifestation yu mel nii suñ ko organiser des maraboutions ay 6 délégations de ministres dañ fay yónni sëñ Moustapha ak ni mu toll organiser lu mel nii demal tey Tivaouane nga xool tey Abla seen gàmmu ñaata ministre ñoo fa nekk mais loolu mooy dëgg ñu war ko wax loolu mooy dëgg nan ko wax. non man moom banaa asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi surtout like yi gars yi like yi encore une fois like yi quoi gars yi xam nga réew mi ñu nekk dafa naqaree waxee moo tax damay teel a leeral quoi xam nga lii dafa xaw a nuroog mbirum tarixa mais du mbiru tarixa mbiru système la il faut que ñu xam loolu parce que dafa am loo xam ni dafa ruslu daal dafa ruslu su may toog di ko gis ci sama réew man dama dul comprendre te réew mi neexut a waxee mais yàlla dafa dogal ne nag gis nga dëgg boo ko gisee te waxoo ko rek ab naafeq ngay doon te bëgguma nekk naafeq boo gisee dëgg teg ci sa bët te waxuloo ko naafeq nga te bëgguma nekk naafeq mais bu ñu waxantee dëgg rek non lii dafa ruslu quoi vraiment lii dafa ruslu quoi vraiment
man je peux pas pleurer daal vraiment je peux pas pleurer quoi vraiment xaw ma man damaa war a jooy xaw ma damaa war a reetaan xaw ma damaa war a mer man xaw ma damaa war a kontaan quoi vraiment li xew ci réew mi ñaaw na bépp xeetu ñaawaay boo xalaat ñaaw na ko parce que lii la sëñ Samba doon wax quoi nee na woon docteur yi nga xam ne ñoom ñoo war a faj bu ñu demee ba feebar maladie ñoom fan lañ jëm xanaa toog xaar dee loolu la waxoon te loolu moom fa lañ tollu instant bi docteur yi war a faj ñoom ñoo feebar kon ñun maladie moom nañu xaar dee quoi parce que ñi ñu waroon a faj dañoo feebar instant bi mooy loolu ñi ñu waroon a faj dañoo feebar léegi ñun maladie moom dañuy toog xaar dee rek loolu kese fi sës en tout cas li xew fan yi doy na waar boo koy xool da ngay am gàcce da ngay am kerse ci ay kilifa daal ñoo xam ne sax parce que am na woykat bu ko waxoon mu ne Gaston la alias Baye Sène mu ne kilifa la darajaam wàcc ba tolloog bu caaxaankat wala caaxaankat la darajaam yéeg ba tolloog bu kilifa instant bi nag man comprendre ma sax léegi affaire yi nu mu demee quoi xaw ma ñenn ñun ñooy juum di leen wooye ay kilifa xaw ma nu mu demee noonu comprendre ma quoi vraiment parce que am na loo xam daal dafa ñaaw daal vraiment yéen xam ngeen lu ma bëgg a wax yëpp dafa fekk ne réew mi dafa naqaree waxe quoi mën ngaa waxee nii ñu gisee ko ne mais en tout cas liy xew ci réew mi ñaaw na quoi vraiment ñaaw na trop liy xew ci réew mi ñaaw na ruslu na ñun seeni moroom yi sët lañ seeni moroomu doom lañ mais yéen ñi nga xam ne ñun yéen la war a jël référence ko ci yéen suñu leen gisee ngeen yore yenn habitude yi ak yenn melokaan yi ñun moom xamuñu fan lañ jëm quoi vraiment fan lañ jëm ñun xale yu ndaw yi mujjee judd fan lañ jëm parce que mag ñi ci ñi ñu war a teg ci yoon di ñu jox un bon exemple ñoom ci seen jëm bopp ñoom ñoo jël seen yoonu bopp di xool fu mu gën a nooyee gën faa baaxee ñu teg ko fa waaw nay nooy quoi nay nooy nepp di wala di liis yàlla baax na yàlla nañu yàlla dool sutura rek yàlla defal ñu gàmmu jàmm lépp luñ fa ñaan yàlla nangu ko en tout cas mu ngi noonu daal àdduna amul solo xam ngeen lu ma bëgg wax yëpp waaw fii nag réewum Sénégal la neexut a waxee mais yéen nan ay nante ngeen xam ngeen lu ma waxul daal. ñëw naa ànd ak premier ministre yàlla def na nag joxoñ naa ndax koo gis ku ne bu doon sa sago sa ginnaaw danga koy defar mu rafet te loolu ci équipe bi laa ci am yaakaar tax ma leen di dénk su ko defee ñëpp jàpp si Sénégal jëm kanam. ne mën na wax tey ni Amadou Ba futur président. ñi compétit pour bëgg jiite réew. war nañu fexe ba aar suñuy kilifa diine ci kujje politique ak débat partisan parce que day sappe autorité spirituelle bi. day désacraliser le pouvoir spirituel man ab kilifa diine bu toog ne man de diw laa jàppale posé wu ma problème parce que citoyen la am na sañ-sañ bi. waaye liy andi gàkk-gàkk mooy ci biir njabootam ku faree fu ne ma nga ca te mën na koo gisee neneen ku toog dama bëgg jiitam réew te réew mu mel ni Sénégal di dox ci ñaari tànk bii c'est le temporel bii c'est le spirituel man nag je ne fais pas la différence entre les deux ndax temporel bi ku ko xam dëgg mënoo ko tekkaleeg spirituel parce que ëllëg li ngay layool sa borom mooy loo jëfee ci temporel boobu mais ñu waxee ko noonu rek ci gàttal beneen tànk bi yor réew mi dama jàpp ni su Sénégal suuxul ba léegi tànk boobal moo tax ndax suñuy institution baaxul kon ku dem ba ne man damaa bëgg a jiite réew jaadu na nga wër foofu yépp wax lan mooy sa mbébét sàkku ay ñaan loolu ayul mais jóge fa wala dem fa avec l'intention am influence boo def pour ñu ne kilifa diw de jàppale na ko wala nga génn fa ñu interpréter ay kàddu yoo xam ne nañ ko waxee sax bokkul ak loolu foofu la danger bi ne. ak réeroo am na Sénégal daa juutu ah le système ki daanu c'est talibé sourire maraab përëre ak réeroo am na le système daanu marabu pëlëre taalibe sourire
parce que Ndafa qui descend qui est de torox parce que qui la dund catastrophe parce que pourquoi moi qui dit que Ndafa qui la torox parce que moi qui dit Ndafa qui dit que les pertes nguur là c'est gën a métti dee kon c'est le torox parce que il faut les pertes nguur c'est am là ñu ngi lay nax am ñu ngi lay nax demal liggéey bi du toog ci ay kanami mara ñu naan la fal naa la ak faluma la déedéet ñun population yi ñoo yor yii ñoo ko yor da ngay wàcc ci terrain bi nga wax ak nit ñi du foofu la lay fale de foofu nga toog nu naan la da nga dégg wiiw yi boo déggee wiiw rek ambulance bu jaar sa buntu kër la wala sapeur buy fay ak lakk moom nga dégg waaye du wiiw yi élection yii de ëllëxuma nag ñëpp kenn moom ko ëllëxuma moom yàlla lañ ciy woo waaw te ëllëxuma ki ni tooñ moo gën a gaaw a nangu te nun dañoo tooñ ñun population Sénégal parce que dañoo sàcc suñu alal dañoo rey suñuy doom dañoo nax depuis 1960 ba léegi kon suñuy ëllëxuma mooy gën a kii gàmmu pëlëre ga dana ci bari de gàmm gi bari na meeting bi bari na ci de marabu ki pëlëre les talibé ki sourire